bu tumuranké ab dégg dégg rek réro da fay am umpelew len li nga xamni du ñak ba ñeñ ñu ci xaar mu amone ci aljuma bele wessu ci waxtaan wuñu fi sumbon niki nañu ko baxo ngir lepp lo xamantene da fay jëme Sénégal kanam ci suñu akulay taala tibbi ke ci suñu xol ci lepp lo xamantene da fay yek askan wi deloko ci ay waccu wayam deloko ci adam ak ciosanam ak lepp lo xamantene ni lu jëme kanam Sénégal la waye nama ko waxe ci ndjal ben les waxul bu tumuranké ab deug deug réro da fay am lolo waral tay limay jëk def moy jox kaddu gi professeur mu indi lenn ci ay léral ci anam yi nga xamanteni nonu la mbiri teudde won prof bismillah waaw bismillah jërëjëf khalifa and ak yow ci tis bi ak ndjal yi nga xamne mom mo am ci accident ba li ci misira li nga wax déjà xamna mënon nañ ci yam sax waye li ñu wax rek moy dañ leen di massaw yeen ñi d'abord ndé bu féké ñun amna naqar bo xamné xeyna mëna dal ci ñun wala dal ci suñu njobot yeen da ngeen and bokko ak ñun kon nak bala ji massaw ki nga xamné yeen ñu gëna jëgé wax dëgg yalla fofu lañu ñëké commencé massaw le ah di wax rek né liñ fi yëkëti won ba mu jur fi ciow li nga xamné mom mo dal di lepp ah comme niñ ko waxé xeyna dégg dégg mom moy jafé wax aussi mom moy jafé tigi waye ala kulli hal la cey deug moy lor kenn taxu ñu wona job gañ kenn taxu ñu wona job nañ taxé won demb ak barki demb ah défar rek mom moñu taxa job tigi défar nak duma wax né da fay and ak wax deug parce que boko waxé nonu da fay melni deug bi yow ya ko mom té deug alalu yalla la tigi kon nak lañ cey wax rek moy ñun daf dul mengo ak suñu nekkine ba fiñ tollu ni ci ay at daf dul mengo suñu téway bi nga xamné ñu koy téw ci fi ñu né mu ngay xass jigen mu ngay xarab jigen nañu sakku ji ay jigen lolu wax deug yalla ah ku ñuko waxlo nga né ci suñu kaddu nga ko tibé dama yaakar né xéne deggine wa mom mo doye deku wala xeyna waxin wa mom mo doye di waye ala kulli hal lolou mom taxu ñoo juk lañu wax bol ba mu leer ba ci bir moy buñu sañol nañu wodd ci ri buñu sañol na jigen nako yalla magale yeketti ko ci kaw mu nanguko mu feñ ci ciolam mu feñ ci nekinam mu feñ ci nepp ni nga xamne non lay defé kon nak li tubab di wax regret manam di massaw ñi nga xamne mën na nek deggin bañ ko degg wala jotin bañ leen ko jotilé mu jur fitna ci seen xol ah ñoñu dañ leen di massaw waye ala kulli hal la nga xamne mom lañ wax amul luñ cey jéglu dama nan bu fekkon dañuy wara nan la sigu dañ koy nan and fatu waye lola dans le fond lañ wax neub ay tir sutural sa bop sam sa bop lola wax deug yalla amul dara luñ ci dindi amul ben djegal buñ ci def fañu djeglo di massaw moy xeyna degine wala nañ le deglo ci massaw ben anam bi ñun ñi bo gisee ma ñeuk commencer massaw may gaay wax leen ne sama yere bi rafet na ma sha Allah dafa rafet ñu mako wax ñet abdoulo la ñaar ñet xop wa ki ñet xop la itam benen bi xam nga dafa am lo xamne bu jibe ñun suñ bop ñun ñoy taxaw ñun ñoy taxaw moy duñu may ak lu gëna tout kenen mu wax ñu ñun kuñu doon parce que ñun suñ bir bañuy and bo legi wax deug yalla xamant nañ tigi fa ma jëm xam nga ko xam nga ne ki di boba xol ko ni sax ci biiri beut ba suñu beut dajé wala mom mu xol ma ci biiri beut budul ci plateau danaka boko setlo du am ndax cër bu ma jox ndax wex bu ma jox grand frère lamay woyé tout temps tigi ci biir émission bo sam la grand frère da ngay def affaireu grand frère nangam tigi kon nak man duma nang am ben haine ben rancœur yalla sutural na ma ci côté bob munuma ko am à l'égard de personne rawatina munuma ko am à l'égard de ce jeune frère là bi nga xamné bu bandour la tugu ma bëgg ko ci sama xol lol munul def luma lor parce que damay japp né tiofel ga may won bëss bu yalla sak
lamuy génné ci lamagnam té waxlou malako dilako wax diko wax ki diko wax ci pabiss lolu mo upp solo lenen ak lenen lo mune né fé la jogé ñu war mako déglo tigi je ne serai jamais j'aurais raté ma mission ci togaay fi buma nekké fi di entretenir ay haine di entretenir ay rancœur xam nga philosophe ba Sartre néna nit situation la on est nit situation la moy di nga nek ci ben environnement psychologique bo xamné à ce moment là mom moy ñeu déterminer un acte ponctuel que tu as fait mais il serait faux de réduire ton essence à cet acte là que tu as posé. Très bien. Je ne pourrais jamais avoir la haine pour Bouba. Il m'a toujours témoigné de son affection. Il m'a toujours témoigné surtout lolo am solo mu bamtu ko kérok devant le président Youssou Ndour yow nga tew cër bam ma jox man lolou mu may won au quotidien lolou lay japp ci mom tigi jakarlo c'est une seule et même famille ñun ñoy and dundu ñun ñoy and dé tigi man lolou la gëm lolou lay waxé lolou la fi togué lolou lay déxé tigi parce que nak lima war moy bu féké yeen ñëpp entre guillemets da nga nan le sage dima togn ah sage nak mom tigi da ngay yaatu deun problème dagal parce que ki day joy dé bu ba wa non du joy du joy c'est important du joy c'est important xam moy tax war da joy parce que mom xam na ma yow xam nga mabo jéxal ma tigi khalifa yow duma wax ci yow mais bouba mi tok man may tok ba 1h du matin 2h du matin yeukati sama téléphone woko nako boy mais vraiment je suis heureux et satisfait mono pourquoi parce que djégo yi ngay def di sétantel xel djégo yi ngay def dans l'analyse et dans la capacité de compréhension des problèmes j'en suis fasciné woko à 1h ou à 2h du matin de ko témoigner deugula celui-là il ne peut pas être mon nin nin deugula il ne le sera jamais très bien prof très bien prof et les gros plans là allez merci prof allez merci beaucoup professeur Alou Bouba Khalifa ma ngi non mais ça commence merci professeur non je vais essayer de sois fort damay wax dara moy que ñun ay nit lañu kessé mom mu fété ma mak duma sax personnaliser liñu wara wax tay li am solo ba am solo mom moy que ñun ñep dañu jël décision wu tok vendredi fi ñenti at ñu fi tok fay ñu ko dara joxuñu ko sax pass muy ñew ñu tok fi entretenir ay relation ñu bok yu deuguer te téré wul buñu togué fi jakarlo ak sénégalais yi buñu d'accordul dañuy défanté buñu paré and bok nday ak bok bay biñu défé émission bi passé bañu tok fi waxtan ba ñu expliquanté da ngay xam que ni professeur mi nga xam né depuis 4 ans ñu am ko kenn du natablé que ni amna benn intention bu malsaine bo xam dina ko tek ci kaw nit asuma ak jigen koku kenn mënu ko dindi déggin nak nit mëna dégg dara mu offenser ko lolu ça ne veut pas dire que nit ki limu wax dafa ñu def pour yak encore une fois ay nit rek lañu moi j'ai toujours dit fi ci plateau bi que ni sumay wax dara sax lu sensible dama nan nañ ma bal ak peut-être sama xam xam matu ci moy man muy professeur muy ñep ay nit rek lañu dañu décider tok fi pour wax ci amuñu ben prétention nek ay donneur de leçon motax que dañuy joom ñun ñep dañuy joom ñun ñep dañuy wax deug ça fait 4 ans que ñuy tok fi man lima jang ci mom professeur bari na depuis 4 ans tous les vendredis mais bari na te dañ ci échanger et respect bobu mako jox lolou du dañ mu c'est pas un du man personnellement ça m'a am importance deug c'est à dire que aujourd'hui il faut que ñu bari comprendre que ni émission bi aussi il faut que ñun ñu protéger ko ñun ñi fi nek te ñoy dundando ñoy déwando tigi bu deug lolou dafa am solo donc je pense que aujourd'hui li am solo ba am solo moy que suñu sénégalais yi diñu sétal ñepp war nañu xam que ni muy Charles di professeur di birima di papis di yow di man wax fa deug yalla liñu am yene defleunte ko ak ñom pour indi même bu doon toute lumière ci li nga xamné suñu rew mi mom lañ koy téyé même buñu nekké ndaw dañuy dem khalifa dañuy dem nit da fay voyager dem ci ben khalif général mune ñu damay bala may teud damay sétane sen émission lolu kenn mënu ko nat donc nit ñi
amna pression bo xamné mi ngi ci suñu épaule mais sen confiance biñu jox émission bi jox ko télé bi dinañ ko mériter donc lepp lu fi professeur wax ci man multiplier nako par 100 mom ci bopam xamna man fan la ko tek té lén mo am solo moy que digënté bi mom man waxuma man mais ki ñun limu ñu wan dañuy jang ci mom té boudé ben nit moy protéger couche réew mi yépp c'est bien le professeur donc je pense qu'aujourd'hui ñi nga xamné dégon nañu wax bi déggine bu nenen comprendre ko nenen je pense que wax fa deug yalla sen yaram do parce que Sénégal nak ñun ñoko mom té ay nit rek lañu donc ñi ngi djéggelu di renouveler encore sama respect bi mo mësa am ci professeur té du dañ mukk dëgg ha mu déwé nga dé bu déggo man la dédé mu déwé nga dé bu naron dé nga dé dédé bu naron bal bi bala bal bi di ñew man makoy gol kon Sénégal wa Sénégal kon sen yeuf ngok kon ni ka magile buy la waxé ñakone fakone ñakone kon mbir ma ngop alors tay dañu am gan waye ba tay ci mbiru li nga xamanteni mom moy tis ba tay la muy lu xewon ci 1991